phone hana yan ni re yi mala xon no phone ko yow lu mala xon sera new mala won dotuma la fotel dotuma la gomel dotuma la passel ka nga outal fot kat na lay fotel ah de go lol a lo ko ma sera waaw waaw da xala xamna na da xaf fot ba ñew fekk la o ko da xala continuer fot nak ah waaw kon de sey re gomel ah lol la no xaar wala man dama ton waaw waaw baxna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Nila, duga genn bo xamul lan lañuy dug di genn sama ligay legi ay 2h du matin 3h du matin rek lay teud ci mag mu day ni mom li dina ko top ba xam ko day dina len top la classe da ñew ni ma day dem day dem bitim rew la classe dem na ou dem dem wa yobuma ci ap magasin ubbi magasin bi lu doni fener ga ki rulma nekatam am fa la ko stock ha sama tik na tik go xamne ni ma legi yow la jox bobu ligge nit lama wax ni la ci tol lu doni marchandise momu dal nekata fofu la ko stocké man bama ubbe bobu magasin magasin bobu aw ñay mëna jaaré man nak fa mo mu limbal fa mo mo limbal wa say logo day attanuma ko logo day xana legi chaabi ji dañ koy xele seddo rek nga tey genn ma tey genn may goro ngay detaay logo mom man namak dafa def ba legi may ko ba ñuy julli ci ba xala may ñoo man japp te julli lo rek la mëna def logo wa xana di taway ba ci digu dina wara bari million ana bu jalle lolu ñaan mu jall bu rat xébal mu mbal ñaan safaat bi mu ko nan fit wi nga am jaaxal na ma def yi dama amé fém sax ya bes xal xamul na légui la mu tuddi bar yeex na soki la mu tuddi bo de nuit ah lo gayam guddi sax la ma def yo mi da ngay gën jaay jaay de law guddi la ma jaay sax na ñing lay baax ngay gën di ligi jaay jaay xamna ya sala kon kay yow yo ko nga marché bi ko ko ba yow kon légui da ngay changer horaire dama ñëlo bu ci bi problème xamna yow guddi nga jox rek ma hop rek xamo kañe sax guddi lay gis ba ko kiss ma aw ma aw ok yalla kessé yow dal di lubbi bo soxla dem lubbi yow kessé yow ciabi ginaaw ñaar ci yow xamu ñaar ciabi rek man yow la classe te la classe tukki ñi yaana ok na sam hel dal togu ba fi tit ok yékk ñu xam damay jël genn gi nga jël wala bay rek bu mu jox bay rek bay sir bu mako soxla bo da nga jaar bu beul aw kay nel patere de bay bu mu joge rek kay yollé ba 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 ma la ci ba ba na noy mak bi je la kelas ginaaw ba dem na mala la pala ci la kelas man la kelas dul ma jaxal fen du ko ci rew mu beug don la kelas yi ma nek mama so fa fekke la classe mel la classe do bu mom la amasi la ma ci tibé ni fi mo le maw yone ko ci man dal fi woné ko xef rek ma jaxé yeah.